mbokk yi ñi ngi leen di nuyu am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci lit 221 tey ñu ñëw bar ñi seet ci champion muy Koens yaakaar naa doonul ko ñuy présenté ci làmb def na ci làmb lu rëy moom Koens bi mu fi mujj digganteem ak Lagros la woon boobu ak léegi déggaatuguñu dara waral tey ñu ñëw bar ñi yoon bi xawoon na sori mais ñu ñëw ba fii seet si ko pour waxtaan ak moom ci làmb dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi mbir maa ngi lay nuyu maa lay fay moom frère maa lay siar ba di nuyu mbokku àdduna yëpp di nuyu mbokki Sénégal yi yëpp di profité di nuyu bar ñi gi ngeen ma fekk di nuyu département de Rivesque di nuyu Diom Niayo di nuyu dëkkule bu yëpp di nuyu fukki pencee ñaar yi tamit di nuyu àdduna di nuyu Sénégal bar ñi ci diaspora ak ñi si diaspora bi yëpp surtout bar ñi diaspora bar ñi natal bar ñi teggi ma ñaa siyaar bu baax a baax te di ñu ñaanal képp ku si ne seen projet yàlla def si barke moom réussir ba mbébét bi ñu bëgg si bar ñi mooy si éducation si santé mooy si social yëpp yàlla defal leen ko tamit di profité tamit di nuyu directeur central bi Maodo Malick Seck te am na benn surprise bu ma bëgg a defal mais maa ngi noppi damay bàyyi bu mu sotti rek profité tamit di nuyu waale moor Fall tamit moom mu jàpp si bu baax ku mel ni Aziz tamit moom mu ngi si bu baax Abdoul Aziz comprendre nga ba si Pape Konaté tamit waaw ñoom ñëpp ñu ngi si di jàpp. booy bëree fii ngay jógee jëm arène national. waaw fii laay jógee dem arène national. laay jógee. fii xanaa boo fi jógee ban heure ngay départ yoon bi dina métti. waaw dina métti waaye nag mooy loolu xam nga loo xees ba tàmm depuis si carrière ba tey noonu la ñuy def transport bi métti na mais nag sant yàlla quoi parce que lu tax tey yaakaar naa mbooloo mu mbër di indee sartaj maa indi bu ko raw te dama naan sax promoteur yi bëgguñu xaalis parce que tey ku tëgg Koens sa tëngeej. non yow bon jaratul sax ngay hésité si ne say billet loo mën a defar si ay billet day jee parce que tey mbooloo mi nekk fii transport bi leen wóor ak yóbbu estaat non mooy yooyu man aw ma fa dëgg yàlla estaat lii ñëw estaat li fi des mat naka ñeent wala juróomi yoon comprendre loolu li fi des boo ko xaajee si digg bi rek xaajul arène national. mais li lay topp lépp fii lay jógee. lépp fii lay jógee lépp lépp. xanaa ay benn benn samay shoppé yi xam ne yeneen dëkk lañ jóge comprendre nga parce que man Sénégal presque fépp laa am ay shoppé di bëggee tamit sumay shoppé yi nga xam ne dañ ma bëgg te mosuma leen teg bët waaw ñooñu tamit damay profité di leen siyaar bu baax transport bi métti na mais nag loolu lañ yàlla natoo te sant nañ ko bu baax tamit waaw. bi nga bëree ak Lagros ak léegi mu ngi bëgg a yàgg xaar bi ci yow la wala ci promoteur yi la wala fan la. waaye c' est aussi promoteur yi parce que man tamit. bu may laaj adversaire ba adversaire bi dem bal na bëgg naa bëree man ku mel ni guy gi ma koy nuyu bu baax di ko siyaar di ko jox wàcc waayam di ko wax mu ngi naan respect bi ma koy jox bu combat bi taxawoon respect bi day dañ respect boobu mooy am ba dinay tukki dara du ko dindi mais àdduna géewu làmb loolu ak respect dañ soriyante comprendre mais respect bi muy wax si man wala yar comprendre nga loolu mooy am ba dinay tukki comprendre nga maa ngay siyaar bu baax. mais bu combat bi taxawee est ce que da ngay continuer nii. waaw dina am loo xam ne nag du continuer nii si communication bi yu si bëri day changé parce que day jar ñu tàngal ko bu mu tàng jër wala ñu jaay làmb ji tamit da koy jar quoi comprendre parce que tamit man ñu fa nekk kii naan sama mag nga sama rakk nga di ñuy noono loolu amul si làmb bu combat bi xeesee ba taxaw rek c' est fini lépp lu ma sentir pour wax ko rek pour am ndam si koom rek dinaa ko wax si lépp si respect nag. guy gi da nga gis ci moom ay faay wala da nga jàpp ne. lan moo waral nga ciblé guy gi rek na guy gi na ñëw ni. guy gi dafa am barke ku mu bëreel da ngay lekk si làmb guy gi loolu moo tax ma topp ko waa lii gars yi naan yow rek laay topp guy gi rek laay topp waaw loolu moo tax moom dafa am barke ñi mu bëreel ñi nga daan ñi mu daan ñëpp yàlla dimbali na leen si làmb loolu moo tax ma bëgg a bëre moom. sa combat ak moom neex na mais est ce que gisoo ñeneen tamit ñoo xamante ni bu dul guy gi combat yu neex lay doon sa diggante ak ñoom. non non man instant yi guy gi rek doy na quoi. guy gi rek doy na. sa digganteeg Franc yéen ñaar fan ngeen jaar. waaw Franc dañ ma sa bëri rek parce que du ma toog fii sax di wax si moom di yaatal dañuy wax tuuti rek ñu tëb passe boobu nga laaj ma si guy gi nag Franc dañ bëre joual comprendre tey mbër la moo xam ne tey ndaaraan la kenn weranteetu ko comprendre mais moom li ma ko def mbër ma su ko def dama koy yenu ba mu jóg yenu ba tàllal ko dóor ko suuf loolu la yàlla doxal te mon si dara nag. comprendre kon tey bu jógee tey ñu naan Koens nii du ko ne fii Franc maa ko fi victoire ëpp kay combat gën ka cher ëpp ka caché
comprend kon koku manuma top ci ginaam diga laaj la la ci laaj man guuy gi lay laaj laajuma franc laajuma menen beur guuy gi rek la bëgg mu mayma sens mais ñepp gis ne combat bi combat bu jaadu la mais man bi mako sétané ci nim waxé dafa melni daf la xawa xép non lolu mom la engagé rek mom la engagé hep kula yenu dal saway sétan nako bekay mbay ak fadam ñu tok waxtaan ci ak yow ci combat yi mais dafa melni daf ne yeen ñaar dafa am fu ngeen wareena beure da ngeen ko wessu am yum indi ndax setan nga lolou xama ñom dañ am promoteur may profito di nuyu Mansour Ba Jambar production ma ngay nuyu bu baax di nuyu papa am père ba tamit diga siar bu baax tamit ñom dañ am promoteur motax fim nek kañ saway kuñ bëgg beurel beure yow comprend nga ñom li ñu am man awma xa comprend man lik la yaakaaron ci lamb ji tay bo gisé jafé jafé yi mu xawa am ci lamb parce que moy promoteur bi ma ñëk fay ay million comprend nga dima teugal ay combat comprend nga tay bu fekkone mom mu ngi ci batay kon heure bi fekk na ma romba fi ma nek ni comprend nga mais dal man adversaire bi ma bëgg beurel moy guuy gi mom buñ ko sété ba mu confirmer alhamdullilah amna promoteur bu ci don dox muy ki Pap Sen production bu deug te ngeej fi bëggon naga de ñu ci doon wax dal mais après dégaatuma len ci mais ba légui tamit sa digënté franc man dama ko dégg mu né yeen ñaar fa ngeen doon wara amna fu ngeen warona bëré mais combat bi améwul fofu dafa am fu leen dox ta doon taxawalé seen combat wala waaw déggo lima la moy limay wax rek comprendre nga émission bi ma sa ñew dox seen combat yeen ñaar ah non lool mom musuma ci waa ben promoteur sa nak promoteur o manama franc ni franc na yoyu lañ ci wax mais promoteur musuma fay xaliss dama da ngay beure franc yoy mom musul am mais nak buñ ci toge di wax ci franc comprendre nga émission bi sax yakarna fa lay yem parce que du adversaire bo xamné warna mëna tok ci doora def sama émission fi di tok ci mom diga am yuma kay may ay bosa yi non kon mom dama heb mom heb am problème quoi way anduga moy limay wax rek heb kula yenu mom musuba la heb kula yang door ci souf wa lolu musuba la quoi dam ko beurelo bam baye ma sool ko japp daan bu yomb la ko daan dam ko beurelo bam baye ma japp ko ndanka yenu ko bima kay yenu mu ngi nelaw comprendre kon bu toge lol taxul tamit mu beug set fenen wa na seti fenen amu problème man dal guuy inshallah rabbi neena mom beug na beure man neena parena pour beure man mom guuy mom moko wax de ta amul tiaxan tamit neena billahi sen wala yow te amu sen amna combat wa amna combat lajar nañ ko sa interview bu be setan nga mu ne dafa ñewon barñi fi deugal nak dafa ñewon barñi gaay sonol ko fi nagaan mayel coincidence mayel coincidence deugal man dañ koy ñaan sans c'est normal mais tamit tay lu mu ñuy may sans tay buñ na coincé guuy gi ñep dañ nan jaaru no parce que ya fu suñu wala amuñu fi ay défaite yu tax waruñu mëna bëré yalla dimbal na mu may victoire yag naaga laaj yag na top ci koom te bima kay laaj tamit c'est normal mu dem outil lanen may na rek sans mu daan kana ma may sans xamné la am non la lolou kessé la am luma kay wax amatuma lanen lumay wax lulul guuy gi mayma sans pour ñu bëré quoi wa parce que ñun lamb rek lañu yaakar dañ baye suñu ité yépp pour lamb rek kon buñu yalla démé dal ba may ñu fi ñu exé ni gaay won ñu jolo no ramay japp ni gaay ñom ñoo ci wara japp rek joñu lo kessé du lanen parce que ñom biñ ci tolo dañ leen mayon sans kon ñu bu ci xalé yi tolo nañ leen may sans té yalla rek tax nak geejé way tamit gis na fa fils de balle yeen ñaar war ngeena mëna bëré wala non lolu duma ci wax sa way fils de balle sa far amna combat mo la rose comprend nga loy mom duma ci wax ko xamne dañ leen teggal combat nga jog tal sa auto dem ñu na combat bi yaxuna ba combat bi bañu waxale ba jibo ba combat bi taxaw bañu wara dem ñun ñaar combat bi yaxu si la dem jeli jeral rose bere mom daan ka tay ki ma daan mom lay bere ni comprend kon yoy jarul ay detail quoi lolu duma ci detail kon da nga bëgg wax ne romb nga ko daan non du ay romb dego lima la day garçon production mo tawal suñu combat makan mo taxawal suñu combat ma joge Espagne ndax lolu ñibisé yegg ci auto tal sama auto pour dem feulé combat ba Grand Moussa gay woma nama maga néna combat bi yaxuna parce que fils de balle néna du beulé lolu mo yaxa combat bi après ci la élément lo magay nuyu borom jambour production ma ngay xal bu baax diga ñaanal tamit yokuté ci lama contacté mo la grosse bata tondu lo combat bi taxaw comprend nga yalla mayna man dam ci kaw la grosse mom tamit mu ngi beuré la grosse non lu kessela du lo at lenen da yo gis guuy gi mu ne pla a la amone ak pla b
légui yow ya fi seuss mais yow est ce que yow tamit amo pala A ak pala B mudul kuy gi man ben pala la am muy pala B muy kuy gi pala bu ñewul nak non amatuma benen pala bu ñewul ma tok xaar rek tok xaar continuer coins non ñewul ma tok yow nga waro tok lu yag wa mais nak lo ci man kuy beure di daan gañ li ñi xolé ci lamb yeb muy ci yow amna mbolo ma sha Allah buma ñewé tous mu neex buma duggé ci lamb mu neex kon man la lay daw la lay xaar man kagn limay xaar moy ñu joma combat ma dem beureji mais pour combat assalamu alaykum yoy duma ci dug man tolo ma pour may essence dama tolu pour ñu may ma sens tolu ma ci may essence dama tolu pour man ñu may ma sens fofu la tolu mais tolotuma pour may essence mais buntu bi tamit ñi lay may sens est ce que guuy gi kessa la ah mom la gisé gisatuma kenen vip bu fekkon kenen am ñun ci combat sa waaw mais dañ am combat combat la saage juma bere mom guuy gi dal nga gis ko xamanteni war la may sans nga waaw guuy gi dal inshallah rabbi dal no may sans non mom parena sa mom parena wourna yalla parena pour bere man quoi lolu dessul ci ñun ñaari mbeuri ci promoteur la dess ben promoteur wax gu ci non sa dañ ci wax xama yuñ lay indi mom da ngay tok di reer rek ay guuy gi dafa cher da mbolo am bari wul afet defun fofu guuy dafa prouver lim wara prouver affaire du ay mbolo affaire sa lamb amateur yi ñew lolu mo ci am sens da am combat yo xamne combat amateur la tay buñ na guuy coins lolu combat amateur la du combat supporter non non comprendre lolu mo tax te guuy gi mu ngi nan ay ku may ñëk am sama retour bi ki may ñëk am man bi ma ko déggé tamit man amin yaar na ma am ci ni muy tekko ki muy am xamna bu ko amé combat bobu dina né ci mom mais yow guuy gi ci bir gi yow lol day neex guuy gi bu ñewé rek té dama kay baye ba mu jet nak dama kay baye mu jet ba paré mu soor béré mo waaw mo ra mané dama kay baye mu jet ngay baye mu jet dé duma fi neex waaw ngay baye mu jet gaay mayatuñ ko lol dé yow ñi mëna gaay mayatuñ ko lol man day dama ko bëgg baye mu jet bu paré nga soga jakk waaw ma soora jakkarlo mom quoi yow guuy gi est ce que da ngay xex ak mom wala béré ngay def ak mom non guuy gi damay béré mom guuy dama haya mom guuy man mom mak fouf di ma may sans may damay beureh mom duma haya est ce que yow tamit yakaruna ya man guuy xeb bob non du xeb ko la xeb day fek nga tok ci denam fi mbeur mo fi la man day fek nga dank ba tok ci denam fi ken mon fi ken ku yalla dimbali rek mo fi nek dafa melni yow boor bi soufle dang koy daan ñibbi soufle ma japp ko rek daan ki ñibbi allo lay ñaan yalla de mais ni ngi ko yakare ni ma la gisse dal dafa melni guuy gi dafa don ku yomb ci yow ni ngay waxe non pa yomba dego li gay wax guuy gi dar gaangi xale ci yow lañu jange yek lolou yalla dogal mom kumu beureen nga yek boga daane abula daane yep da ngay yek comprendre nga kon na fexey rek ma daan nga yek wala mu daan ma rek ma yek lay wax promoteur yi ñom dafa melni comme li ngay wax bo amul promoteur ci lamb ji lu mel non lo ci wax man sama mbolo moy sama promoteur man awuma promoteur ci lamb ji awuma fi badjen awuma fi yaay awuma fi tante man sama mbolo moy sama badjen sama victoire moy sama yaay ci lamb ji degoma de sama fulla sama fayda nak yamay deg moy sama roi de jaren comprendre sa non la demé loy tagato ak lan ngay wax amateur yi ah limay tagato mom moy xana sante yalla rek di nuyu amateur yeb di wax ne saison bi ni nek ni yalla de ci jamm newet bi tamit yalla moy ñu newetu jamm ba kep ku jël sa jiw de ka ci bir souf rek yalla def ci barke ba mu sax ba niñ ko bëggé yalla defal la ko nu ko kawé nonu di profito tamit di massa wa face boy wa jogo wa lit ñoy nga xamné dañ non dugg ci galé pour dem yalla def ñu ter cap vert ñu ñaar bari ñaka sen bakken man fofu dam fa bokk face boy fani ye may wa sax pour dem comprendre mais damay xaar affaire gëna sédda tour yi parce que tay bu féké julit nga natou bu mel non dal ci julit ngeen doon and ak mëno fa baña dem comprendre di profito tamit di nuyu suma père goté a permete ga ñom ñi ne fof comme nga di nuyu momo tamit suma peul bi ma ngay siar suma gora bi ma ngay siar bu baax momo peul la te sama soxna peul la quoi motax man nga suma goro mais ma ngay siar bu baax di bege ñep di nuyu grand moussa gay te wa face ma len di massa bu baax nak di len xamal ni nak julit na tuddu wessi mom lool non la ko yalla dogale mu neex mu naari dañ koy nang yalla mom lu ko neex mu def luka neex mu def comprendre nga xolou ndax ya ngay jaamu yalla
wala da nga ñak da nga bëgg di mari say ay mom xolul lool du ko soof ci jambi rek lool lay def parce que xalé yi nekkul dañu xawa yakamti wala yu mel non du yakamti non non du yakamti xam fi ñaar ño fi am amna ño xamne tay seen situation famille rek ño tax ñuy dugg ci gal yi tamit lool da ngay comprendre tamit bu fekke julit nga quoi c'est da ngay gis ko xamne day juddu magga tol ni mu tol du manal dara yaayam ak papam comprendre nga du am métier du am xey du am suñu mu japp mom galé rek lay gis sudu mu gis ben copain dem ba ki même pas 2 ans 3 ans yalla dimbali nga mu am keuyit commencé tabakh keur xama yoyu dalay motiver boy dugg ci galé sa doko tay may ñaanal tamit ñi nga xamné dañ dugg ci galé ta dem Espagne ñi nga xamné dañ yegga malen di ñaanal kenn ku ci ne yalla barkel sa liggéey ba sa retour doon lu neex yow doon lu neex sa famille ñi nga xamné dañ dess ci geej ji ñoñu nga ñaanal len ñu ngi aljana nga ñaaka len ñaanal ñu ngi aljana ndax ku dess ci ndox aljana nga jëm lolou yalla dogal comprendre kon may ñaanal kep ko xamne da nga bayyi ci rew moy ki jaar ci avion bi ki jaar ci kaw ki jaar ci voie normale yep ki jaar ci geej gi yep may ñaanal kep ku fa ne yalla dimbali la may la trang ba boy ñibise no do reccu li nga deme won sa aduna bi fofu la tollu quoi aduna dafa metti te wosak yemul ma ngi ñaanal kep ku yi julit ak kep ko xamne do ma adam nga rek di yeengatu ci liggey yalla barkel sa liggey defal la liñ ci bëgg yep profito di nuyu Abou Souma frère ñom ñoyal fon ci club bi ne jëm ñaaja muy ki nga xamne tamit moy Adama Mbaye di nuyu Madjer tamit ba jëm ñaaja fofu gaay ne fofu yeb ci massa bi ku melni bass walen di siaru baax di nuyu autorité yi nga xamne tamit dañ may jappalé buma tuddé tour damay joom profito nuyu Sadio Salum Ndiaye doomu nday atu ma ngay siar mom day nekk mbou day wéranté wéranté ci coins ba tété souf comprendre amna ñoo xamne sa dañ yakane ko Salim Ndiaye xamou lo moy lolu mais nak ma ngay xiar bu baax di ko bege di nuyu Aline Diallo tamit suma frère suma jumeau nuyu suma staff yep comprendre nga may xiar dal kepp ko xamne yaangi japp ci coins ma lay xiar di la bege te di la ñaanal jamm mafia wu coins bi yep 100% coins di ko tek ci loxo Lay Ndiaye rek petit gaay sédde la ga rek waaw mu yaatu fep Sénégal yalla def ci jamm rew mi yalla def ci jamm lepp lo xamne tamit teranga la ya non ko yalla defal ñun ñep kep bu di ab julit mais may siar ñep di bëgg ñep di ñaanal ñep jamm yann yalla doole ñu jamm guuy gi jël sama avance ñu bëré yalla may man dam ñu fété waat ke rek kessé bu ngi nonu mbokk yi koku moy kensi yaakar na ne lamb mom heure bu ci ñëwé lim wara def lay def ci fulak fayda lay bëré gis ngeen likoy top ci mbolo jotna guuy gi ak coin ci combat bu neex la dengalim la wax te yow tamit nangul nga ko kon na promoteur yi dox bobu combat amateur yi bëgg nañ ko te combat bu neex la way leen diñu sétane mbokk yi ñu way di bëggelante ak yeen ci lit 221 jërëgen jëf